ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. kon ñu daaneel wax ji ci dëkk bi ñu nekk dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko sancoon bàq fi ay bukkee ci gaynde nekk fii amutoon ay garde corps amul dara lu koy aar lu dul yàlla mu nekk fii ñu jëlee ko fi di ko pamte sonal nañ ko lu ne def nañ ko ba mën naa ni buñ andee juróomi at ci gànnaar andi ñetti at ci Ceyeen andi fukki at ak juróomi njaareem ak juróom-ñetti at yi mu am ci géej ga day mel bi la bépp day jax ci biir loolu nga xam ne day mel ni dëkk bii li mu koy bëgg-bëgg xëy fi woon a mën a toog kon ñii fi toog ginnaaw bi ñoo fi toogal sëriñ bi ci dëkk bi taxaw fi taxawaayam dëkk bi doon boobu day yokk bu dee bëccëg suba ngoon mu mel ni it lu yokk mbooloo mi di yokk dana am lu mu yokk waale ndax la muy yokk waale mooy ñàkk sécurité ñàkk gi sécurité mooy rey ay nit gis nañ ko fi te dawee su ko gis nañ fi xale yu jigéen yi ñuy sàcc fëkk leen am na benn oto bu ñuul boo xam day tent weer sàcc na fi naa ngeen xale yoo xam ne dañuy sàcc yóbbu ñoom fukki fan ak juróom loolu leen di loolu gis nañ ko ci dëkk bi kon sécurité mënu fee ñàkk danañ ko ittewoo waaye bi ñu ittewoo sécurité boobu nag léegi Sëñ Lahat andi woon ko fi jamono bi ñu toll muy yokk ba mënee su ta ñàkk a yokk brigade yi ba dolli nañ ko ba fukk sax ittewoo nañ ko ci waaye nag ginnaaw buñ ko ittewoo ba mu ñëw ba noppi dëkk bi ñun dañ daan wax ne Touba da ngay jaay ba ngoon kenn du la ñëw ci kenn du la nangam léegi benn problème amul woon waaye nag ci biir loolu am na ñun daan léegi di wax ne dëkk buy màgg mbooloo may yokku te poste police amu fa brigade gendarmerie amu fa dëkk boobu dafay mujj doon dajewu kaayu criminel yi ak làqatu kaayu jaaykati drogue am na ñun daan léegi di wax loolu kon doomi Sëñ Tuubaa yàlla teg suñu kanam li ñuy def xam nañ ko sàkku nañ sécurité bi ci saxir teg ko waaye nag sécurité boobu ginnaaw bu mu amee léegi mu mel ni dafa ànd ak coow ndax am na ñu naan ñu rawaan njëkk naan Tuubaa kenn lu ko fa tax na nangam naa coow li sax jublu woon dañoo bu jubloo critique sëñ bi ndax sëñ bi benn bi si wax naa ko ñaa ko nit ñi de mën nañoo jàmbat waaye la ñuy jàmbat nag dañuy jàpp ni la leen naqari seen moromum taalib bi moo leen ko teg waaye lépp luñ xam ne yaa leen ko teg yow mii du leen naqari man ko da nga liggéeyloo ay nit nag ñooñu def ñu tuumaal leen ñee ko def sëñ bokk man ko coow loo dégg mbaa critique boo déggee lu mel noonu la ña ngay liggéeyloo lañ tuumaal ne ñoo ko def waaye sëñ bokk ñoo ko wax waaye sëñ bokk kon coow li jëmul ci sëñ bi ak moo xelam jëmul foofu mu mel ni ginnaaw ba mu sosoo ay laaj taxaw na yoo xam ne war nañu ko laaj mooy nit kilifa yi ana yan taxawaay lañ taxaw ci poste gendarmerie ndax dañ koy weddi comme ni ko nit yi kese defe naan léegi ab police bu am rek mu jox daal dem seen yoon wala dañuy topp ci seen gannaaw d'accord leen 100% mel ni ak gumba bu joxe ab tumam lu ñu def baax na wala dañ leen di jàppe am yàlla moo xam ne yàlla laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun lu leen neex nit ñi lu ñu def ñu lijjanti ko te ñoom la ñuy def kenn di ko lijjanti ndax noonu la ñu war a ànd ak ñoom wala ab laaj la boo xam ne nit ñi war nañu def ay gëstu ba ca des mooy ndax dañ leen di jàppe mbokk ci deret ak diine jàpp ne suñuy mbokk lañ ci deret ak diine am na sax ñoo xam ne ñoo bokk tarixa léegi tenue bi dañ ko sol di ci liggéey ba mu wane dañ koy sumi di julli di woowaat di jàng xes di def lépp ndax noonu la ñuy war a jàppe wala dañoo war a jàpp ne ay jàmbur la ñoo xam dañ fa ñëw tubaab yenn fenn suñu nekku ci ñoom jàpp yooyu ana buñ ci war a jàpp lépp lañ ko war a lijjanti ba mel ni ci temu yar rek nag yar ci xalaat nii loolu moom ay xalaat daf koo andi waaye ñun ci suñu xalaat mooy ci biir yar yaru islam yar bokkut ak yaru ay ngànnaay yar bokkut ak révolte pour contre kenn yar bokkut ak sàkku ak kilifteef yar bokkut ak dugg ci mbirum politique am doon sa yaatu na yaatuwaay boo xam ne ku ci wax dana mel ni tàbb nga ci politique loo ko yëg yar bi benn coow comme ñun li ñu war mooy jàpp ni dañoo war a yar bi it yëmul ci gone gu ndaw gi yëmul ci mag ma waaye ba ci gouvernement bi sax dañ leen a war di xool lépp loo xam ne def nañ ko ci lu jarul ci aw yoon ñu yee leen ci rek mu jot léegi dugal ko ci biir cadre yar ni nangam ak nangam ak nangam da yàqu réew ndax li nit dëgg mat moom chef de l'état bi ak dof bii taxawal ci seen yi ñoo ci am léegi mat ci boppam la ñu dul def léegi kon léegi mënta ñàkk ñu xam loolu àndeeg ñoom ci lu demee noonu yi muy jàpp ni ay nit la ñu yooyu bu ñu defee dëgg dañ leen caa war a jàppale bu ñu jaawalee ñu leeral lañ leen dina jaawale pour ñu ñëwaat ci yoon ñoom itam am lu leen wàcc ci dëkk bi la leen ci war ñeen fi indi war nañoo warmaal dëkk bi première fois la jëkk ci war ma nag ndax adduna ci ñaari njëriñ taxaw passeport bu dëggu ak politique bu rafet bu passeport dëgguwul politique rafetul adduna bu taxaw la ca jëkk mooy warmaal pas-pas bi nit ñi gëm ndax nit ku ne da nga ko war a warmaal ci pas-pasam ndax pas-pas dafa continué léegi sëñ bi dafay tere tox nga tere ko nit ki ba noppi làqutu ci biir di ko def loolu ay war la te rafetul léegi ku ne kuñ fi indi di la liggéeyloo ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel ni war baaxul naka noonu sëñ bi day bañ jigéen ju fi sol col bu jaaduwul nit koo xam ne ab murid la bëgg na bëgg-bëggu sëñ bi dajee ku sol col bu jaaduwul mu jàpp ko yóbbu ca brigade ba kooka ñàngal kanamam mel ni ku ci nar te bu kooka génnee
mu daal ne lii xéwal la ba ma yàlla xéwal daal di waxtaan ak jigéen ji jox ko adresse am loolu ari war la baaxul dañ ko war a moytu laaj facture parce que sol ngi tane laaj nga facture bi waa ji amul facture nga nangu marchandise ci kaw tane bi nga sol bi nga ko nangoo ginnaaw suba ku ñëw sa kër fekk ko ay war la dañ ko war a lijjanti kenn ñu ko bàyyi taxaw ci yoon wi oto ba fa romb bëggoo sax kayit yi mat la nga soxla mooy kayit yi manqué ba nga laaj ko ñaar bu ay kayitam matee lamp bu ne da nga ko taal ba tardé yooyu lépp lu ñu war a lijjanti la parce que nit ñi ay nit lañ la ñu demee noonu nag ak téeméeri mel noonu léegi ay mbir la yuy am bu dee ci wàllu dëkk bii léegi sécurité laaj na ñuy ramasse biñ ne dañuy ramasse ka nga waxtaanee ne leen nga ni ko waaw dañoo war a ramasse waaye li problème mooy ay kilifa dañ fa nekk kooku ne amul kilifa amul dara léegi koo gis rek ramasse am léegi waaw waaye nag suñu mën nga daan wax ni digal ak dugal bokkul ki lay digal ak ki lay dugal bokkul ndigal lan la mu fajar la ci leer rek la jëm la dul ndigal nag leeru timis la ci lëndëm képp la jëm tey wax na ni boo toppee ndigal dees na la teeru teral la dul ndigal nag boo ci jaaree dees na la teeru toroxal kon nit ku ne war naa xàmmee ki koy digal ak ka koy dugal ka la wax ne la dëkk bi ñëpp a yem léegi koo gis jàppal nga gis nit ku yiw koo xam ne wóor la kii da jàng alxuraan du ñëpp damaa ko xàmmee nga ko ak raykati nit yi nga jàpp ko yóbbu ko ni ko futtil sa boobu mu futti ko nga sumbiloo ko ay daanam toroxtaane jooju dina nangu ko am xel nangu ko dina nangu ko am xel nangu ko dañ ko war la te loolu kilifa du ko def waaye nag naar ba daan wax ni ab dof boo ko tënewul yaa ko digal kon kilifa yi leen saytu ñoo war di seetlu nga noonu yi dëppoo wut ak war may nit ñi ñu leen ko tere Hajjaaj ibnu Yusuf dafa doon ko naqari deret dafa bind Abdul Malik ibnu Marwan leetar ni ko ibnu Subayr dafa lekk kees ba noppi ñëw foofu yow làqatu si damaa bëgg nag nga yabalal ma ko ndax nit ñi jaami yàpp lañ ay yàpp lañ mën a jëflante waaye mënuñoo jëflante ku naar Marwan tontu ko ni ko yow dafa mel da ngay làmbutu da ngay kañoo ko ci mbirum politique rek ndax nit ñi nga wax ne jaami yàpp lañ ñett lañ war a jëflante ak ñoom de moo waral loolu moo mi fàkkoon bëgg laa rey ni ko ta njuumte ci kaw jéggal nit ñi moo gën njuumte ci teg leen ay tegandaay yu diis yooyu ni ko loolu da nga koy bàyyi xel baax a baax daal di ko ta nooy ako teeŋal lu ci ne dafa am nitam Omar ibn Khattab kenn melutoon ni moom ci ak maanute waaye ab majoos bu ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga wax ma sama sang bii mu woowee xalal ma li may teg ngir diis na ci man Omar ni ko li lay teg mu wax ko mu ni ko ragal yàlla te topp sang bi lii diisu mu ne Omar kon maanu la ci kaw ñëpp ba mu def ma foofu la jaar ngir jàpp ni maanu ba tax mu rey ko kon ñàkk maanu dafa garanti dafa wóor Ousmane bin Affan mbooloo moom tegoon ci ay diram ñuy def lu leen neex moo sabab ñu rawante ba rey kon yooyu dafa mat di bàyyi xel jamono bu ne la ci des nag mooy man li ma jàpp mooy dañoo war a laabirante ci suñu biir ndax gouvernement bi war nañu jàppalante kilifa yi jàppalante ak gouvernement bi gouvernement Égypte mas nañoo ministère de l'intérieur mas naa waxtaan ak Jaami Azhar ni ko côté sàngam dafa bari ay reykat nit ak ñuy sàcc ñuy nangam ma bëgg nga dimbale ma yabal woon fa ay nit ñuy waaraate ba xam ñoo ci tax jël daal di leen di war loolu lu mu leen di fay Jaami Azhar ba mu fa yeblee ba mu daata mat at la brigade bind ay rapport wane ni li fi daan am ci l'effort wàññiku na 50% te gis nañ ne bu continuer day jeex kon loolu jàppalante ak diine ak état moo ko waral waxuma nag jàppalante boo xamante ne léegi jàppalante raayalante ay gannaaw la waaye jàppalante ci dëgg rek mooy li taxawal adduna léegi nag kon ma daaneele ci wax ji nga xamante ni Aboubacar bi mu toogee xalifa loolu la waxoon dafa wax mboolem ni leen dañ maa dénk seen mbir waaye gënuma leen kon nag li fekk maa ngi topp yàlla ko yonentam ni ngeen ma topp su ma rafetalee ni ngeen ma jàppale su ma jàddee yoon wi ni ngeen ma jubbanti na ngeen xam ne ki am doole ci yéen na ngeen xam ne ki néew doole ci yéen ku am doole la fii fi man ba ma ko jox akam na ngeen xam ne ki am doole ci yéen ku néew doole la fii fi man ba may jël ak ji ma war a jël ci moom insha allah daal ni li fekk maa ngi topp yàlla na ngeen ma topp waaye su ma mooy yàlla maa ma mooy ab yonentam nag ak topp waratu leen ci man kon xanaa ñu gàttal ko ngir jotaay bi bëgg gudd di ñaan yàlla nag mu defal no ak dégg aku topp akum jariñu lii nag ay point la rek yi ma wax ñi waaye dafa doon loo xamante ne dañ ci war a gëstu nag gëstu bi kon bu mu yaan fi maa ngi woo mboolem ñi nga xamante ne rek ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëstu ak bëgg Sëriñ Tuubaa li mu am ci li mu bëgg ci dëkkam bi mu am ko ci kenn ku ne def ay gëstu ci li ma laaj léegi ñu seet nuñ ko lijjante kon wax ji foofu lay mën a yam ñu ñaan yàlla mu defal no ak dégg ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi